هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. dinañ dégg ci aaya bi ndeke ab kéeféer dañ koy considérer comme ku dee parce que duñu dégg dëgg duñu ko gis. allahu yàlla alla si mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen sàkk min daafin ci néew doole. waaw mooy fi ngay sosoo fi ngay juddoo ni ngay néewee doole nga xam ne lépp dañ la koy defal mu mel ni bi ngay ñëw da ngaa manqué lépp. waaw da ngaa manqué lépp loolu min daafin su ma jaxala topp mu def min baax di daafin ci gannaaw néew doole kuwatan doole sa néew doole googu ñu dem ba mu yàgg mu teg ci doole mooy nga xam kàttan toll ci sa digg waxambaane aywa su ma jaxala topp mu def min baax di kuwatin ci gannaaw néew doole googu daafan beneen néew doole te gannaaw kàttan li kon mu defaat ci néew doole mooy màggal ñëw si na wa shaybatan ak béjjaaw nga commencé béjjaaw kon da ngay gis ne yow fi ngay amee doole ñaari néew doole ko séq yow ci néew doole ngay tàmbale ci néew doole ngay mujjee diir bi ngay man diir bu gàtt la parce que yàlla bi mu lay sos dafa la sos ci néew doole dem ba mu yàgg jox la doole ñu dem ba mu yàgg mu defaat la nga néewaat doole boo fi yàggee da nga delluwaat fa nga tàmbalee woon nga xam ne lépp dañ la koy defaraat foofu ngay mujjaat fa nga tàmbalee woon foofu ngay mujjaat waaw te kon doole jooju ngay am ci diggante ñaari néew doole yooyu jarul bàkkoo waaw jarul bàkkoo parce que diir bu gàtt la diir bu gàtt. yaxluq mooy bind moom yàlla maa yashaa lu ko neex wa huwa moom al alimu mooy aji xam al qadiru mooy aji xam kàttan moo tax boroom xam-xam bu ñuy def la définition de la jeunesse ci aaya bi la ñuy dépendre waaw da nga néewoon doole demam yàgg nga am doole demam yàgg nga néewaat doole doole jooju nekk ci diggante ñaari doole yi c'est la jeunesse mooy ak ndaw waaw loo defee nag ci période boobu dañ ca war a profité bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ndax mën nga ci réaliser lu bari lu lay jëriñ ci sa dund bi ndax bi fekk ngay àgg foofu daanaka mënoo def dara boo ko xasee romb encore la même chose moo tax ak waxambaane kenn waru ko yàq kenn waru ko caaxaane waaw ndax foofu nga mën a defee lu bare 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 moo tax question yooyu ñuy posé nit ki bu jógee ci bàmmeelam te yonent bi du séqi jeegoom lu dul ñu laaj ko laaj yii waaw dafa bokk ca laaj ya sa ndaw bi ci loo ko sànkoon parce que mooy période bi gën a am importance ci sa dund bi sa ndaw foo ko dugaloon te gannaaw bu ñu la laajee sa dund bi ci loo ko def waaye dañuy seppiwaat benn période ci biir dund bi posé at ci question mooy ndaw gi kon lu jar bàyyi xel la. wa fàttali yow ma taqoomu bis ba nga xamee ne dana taxaw asaatu bis penc yokku si mu dana waat al mujrimuuna kàccori naan maan la bisoo saxuñ ci seen bàmmeel xayra saaxatin lu dul benn waxtu waaw gis nga kàccori buñ dekkee ba taxaw dañu jàpp ne bàmmeel bi benn heure rek lañ fa def waaw ndax boo ko comparé ak li des ci kanam da nga gis ne lu gàtt lay nekk waaye du benn heure waaw du benn heure yàlla ne kasaalika naka noonu kaanu lañ nekkoon yu fekkoon di leen ëlbati xoolal li ñu wax fii rek li nga xam ne mooy li xam muy dëgg gi yàgg ci bàmmeel ba noppi ne benn heure la yàlla ne nii ñuy wax fii de pourtant noonu lañ meloon ci àddina bi dëgg duñ ko wax waaw ba dekki sax di weddi diir bi nga def ci bàmmeel yàlla ne kasaalika kaanu yu fekkoon noonu lañ la daan ëlbatee wala li si wax dëgg
wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen alxelma xam-xam wal imaana ak ngëm uuti nañ ci ñoom ñii ne nañ mooy ambiya yi ñii ne nañ mooy malaaka yi ñii ne nañ mooy xeet bu nekk seen borom xam-xam yi ñii ne nañ mooy jullit ñi kon ñeenti wax yépp wax nañ ko ci allasina uutul xelma ñoom ñooy wax ne laqad labitum sax ngeen fi kitaabillahi ci téereb yàlla bi ilaa yawmil bësi ba bisab dekke waaw aaya bi am na ñu jàpp ne dafa am taqdim ak taxiir fi kitaabillahi jooju jaar jeeg majruur ji fan la xaaju waaw laqad labistum fi kitaabillahi boobaa fi kitaabillahi da ngay jàpp ne al jaar wal majruur mutaalliqaani bi labistum benn boobaa dalay jox benn maanaam bu fekkee ne da nga jàpp ne wa qaala allasina uutul ilma fi kitaabillahi fi kitaabillahi boobaa aljaar wal majruur mutaalliqaani bi uutul ilma booba tey dalaa jox beneen maanaam ma expliqué na ñaar yooyu wala ma tekki nga dégg wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam wal imaana ak ngëm jox nañ leen xam-xam ak ngëm fii kitaabillahi kon am nañ xam-xam ci téereb yàlla bi gëm nañ téereb yàlla bi booba loolu lay tekki waaw ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci téereb yàlla bi te it am nañ ngëm ci téereb yàlla bi ñoom ñoo wax ne laqad labistum sax ngeen fi ila yawmil qiyaamati kon ba ngeen deexee ba léegi yërëm fi bisab dekk bi ne tey la du benn heure ba noonu nga koy déggee am na ñu ne déedéet fii kitaabillahi jaar jéeg majruur ci mu ngi ay ci laqad labistum booba may déggee wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne oto joxef na leen alxelma xam-xam wal imaan ak ngëm na leen laqad labistum sax ngeen ci bàmmeel fii kitaabillahi ci téereb yàlla bi ilaa yawmil bësi ba bisab dekk ba maanaam téereb yàlla boobu mooy gàppab yàlla bi pas alquran booba kitaabullahi dootu tekkee alquran maanaam gàpp bi yàlla def ne moom ngeen waroon a sax ci bàmmeel sax ngeen ko fi tey nag dekk ngeen bis penc la kon ñaari maanaam yi duñ bokk moo tax jaar ak majruur dañuy wax ne mooy gelluwaaru naxu fu ko neex lay dugg waaye day sensé wax bu xajoo fii wax lii bu ajoo fële wax la leen loolu ñuy jàng naxu danañ xam loolu waaw waaye pour ma expliquer dama leen jox rek benn aaya wa qaala rajulun muminun min ali firawna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi allah jaar jeg ma jooju min ali firawna jooju ci biir aaya bi déplacé ko fi mu nekk nga teg ko ci beneen place dama njëkk a tekki aaya bi nga dégg wa qaala wax na rajulun benn waay muminun bu gëm yàlla te waa jooju gëm yàlla min ali firawna mu ngi bokk ci waa kër firawna foofu la bokk parce que min ali firawna mu ngi aju ci mu'minun rajulun mu'minun foofu la aju ba noppi nag yaktumu imaanahu di nëbb ngëm yàlla am ay bi loolu lay wax benn waay bu gëm te bokk ci waa kër firawna ba noppi di nëbb ngëm yàlla am léegi nag wa qaala rajulun mu'minun yaktumu imaanahu min ali firawna wa qaala wax na rajulun benn waay mu'minun bu gëm yaktumu di nëbb imaanahu ngëm yàlla nga kan la koy nëbb min ali firawna kon gooyoon bokk ci waa kër firawna mais daf leen di nëbb ngëm yàlla am parce que booba ñoo yore état bi gis nga jaar jeeg ma juróom ji bu ajoo fii wax li bu ajoo fële wax la leen moo tax toujours boo koy wax xoolal fi nga koy dugal moo tax boroom xam xuuti ci fi kitaabillahi jaar jeeg ma juróom ji fan la aju bu ko defee boroom xam-xam yooyu nag na leen fa haada lii de yawmul bahsi mooy bisab dekk bi nee nañ fa haada faa googu waaqiatun fi jawaabi shart al maxsuuf parce que faa day rabt day tekke waaw maanaam bu fekkee da ngeen doon weddi bis pénc gëmu leen ko woon fa haasa yawmul baxsi bis boobu ngeen doon weddi mu ngi nii bu fekkee da ngeen nekkoon di weddi bis pénc boobu ngeen doon weddi mu ngi nii weddi nag gis bokku ca fa haasa yawmul baxsi bisa dekk baa ngi nii walakinakum wante yéen
kuntum nekkoon ngeen laa ta'lamuuna xamu leen nekkoon ngeen kaana inqitaa la ca ëddina moo ko tax di wax ëddina xamu leen xoon fa yawma isin bisab keroog laa yanfa'u du jëriñ allazina ñi nga xam ne salamoo tooñ nañu du leen jëriñ maxsiratum seen ak ngantulu mooy joxe say lay xamul dara lu fa mën a wax mu amal leen njëriñ mooy laa yanfa'u allazina salamoo maxsiratum wala hum dem ñoom it yusta'tabuuna ñu di leen nangul seen ngant aywa baatu atab mooy yadd xas bu fekkee baat bi danga koo tëgg ataba mooy afxala ak boo ko tëggee istafxala mooy istataba mooy comme bii dootuñ bokk istataba mooy sàkku ci nit ki mu dindil la luñ lay yeddee wala luñ lay xase loolu mooy istataba parce que istafxala alif bi ak siin bi ak taa bi dafay sàkku la mujj dañuy xool xatab mooy yedd istataba mooy sàkku ku la dindil loolu soo ne ataba na mooy dindil na la ko kon da nga naan istatabtuhu fa atabani yàlla nag ne loolu duñ leen ko nangul sax nag nga dem di wax duñ la ko nangul te buñ la ko nangulul boo waxee duñ ko accepté kon ñaari bokkuñu lazina sallamu maxsiratuhum wala hum yusta'tabuuna xam nga nit ki mën na def dara nga bëgg ko pini mu la déglu ma wax nga déglu ko mu wax version nga jàpp ne ko li mu wax pour nga ne ko graw kon yow nangul nga ko li mu wax ñii nag foofu duñ fa am loolu dana dégg ci aaya bi yàllaa ngi leeral étape yi nga xam ne bind nit jaar na ca bàyyi ko ci toqante lu ma niw ba kere muy xàgg ci màggat waaye diggante bi dana dégg ci aaya bi ngëne li nekk ci xam-xam ak ngëne li nekk ci ngëm yàlla ak ngëne li nekk ci ñoñ xam-xam ak ñoñ ngëm yàlla dana dégg ci aaya bi ne lay yi nga xam ne tooñkat yi danañ ko lay ëllëg duñ leen ko nangul te it bu ñu waxee ba noppi duñ d'accord ak ñoom ci loolu mooy wala hum yusta'tabuun yàlla ne wala qad darabnaa def nañu li naa si ñeel nit ñi fi haasal qur'aan ci alquran ji min kulli masalin bépp misaal exemple bu nepp defal naa ko nit ñi ci alquran wala in ji'tuhum boo leen andiloon bi ayatin kéemtaan la yaqulanna danay wax allasina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ne in antum déet yéen ilaa mubtiluuna ndara ngeen di way yàq yàlla ne exemple bu nekk def naa ko ci alquran waaye ñii boo leen indilee kéemtaan xam nga lu ñuy waxam yéen ay yàqkat ngeen kasaalika na ko noonu yat bon lay kaste allahu yàlla ala qulubil lasina xolu gaa ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu yàlla ne ñi nga xam ne xamuñu seen xol dama koy kaste fasbir muñal ina waxdallaahi naka digab yàlla xaqun dëgg la yàlla lépp lu mu digge dana ko def wala yastaqifannaka bum la nolli ay maanaam bum la wàccloo yoon allasina ñi nga xam ne laa yuqinuuna duñu wóolu aywa maanaam istixfaaf mooy yastaxifu ngi bàyyi ko ci xafa tekki xoyof na waaw te ko istafala mooy istaqafa mooy ki nga xam ne da nga nekk ci dara mu ñëw di wax ba mel ni la nga gëmoon dafa denc sa bopp bi ba mu génnee la ci loolu nee na yonent bi loolu bu la ko kenn def li nga gëm nekk ci ku ko gëmut bu mu la ci génne wala yastaqifannaka lasina la yuqinuun bu ko defee nag wax ji dañ ne alxitaabu li muhammad wal muraadu bihil umma parce que yonent bi ñuy adressé wax ji moom du kenn mënu ko def loolu kon du moom wax ci te toujours alquran dafay wax ak yonent bi li tashri maanaam dafa am lu mu bëgg a yoonal comme yonent bi jiite na ci yonent bi la koy jaaree waaye du moom lañ jublu ci wax ja yaa ngi dégg wax ji kon bii ci la bokk dañ ko jaaree ci yonent bi mais ñun la ñuy waxat ñun lañ jublu ci wax ji
te loolu li ko gën a tegtale ci alquran li ma wax noonu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan wala wa qada rabbuka kaaf gi kan moo ko moom yonent bi sa borom dogal na wala namm na wala xàtte na wala neex nga ne digle na alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan mu ne imma yablughanna indaka al kibara na nga rafetal jëmee ci sa ñaari waajur bu fekkee nag sa ñaari waajur yi kenn da cee nekk mag te fekk yow yaa ngi dund imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma waaw est-ce que wax boobu mën ngaa wax ne yonent bi tax ñuy wax yonent bi xamul papam gaañu na avant mooy juddu juróom benn at la am yaayam gaañu kon naka la ko yàlla di waxee na sa papa ak sa yaay bu ci kenn nekkee mag fekk yow nga màggat fekk yow nga nekk mag boobaa falaa taqulu ma ufin est-ce que kon moom lay wax parce que papaam ak yaayam gaañu nañ avant kon su alquran waxee di ko adressé wax ji ñun la bëgg dafa bëgg a yoonal loolu ci ñun ne kenn ku ne ci yéen ba sa papa wala sa yaay demee ba nekk màggat te fekk yow yaa ngi dund na nga leen teral falaa taquluhuma uffin kaddu bi gën a suufe muy cam wala mbas bu ko wax waqul lahuma qawlan kariman dee leen wax ju tedd kon ñun la ñuy waxat jaaree ko ci yonent bi parce que yonent bi yoratu doon papa ak yaay kon waxuñ ko woon aay bu bokk na ci aaye yi gën a mën a tegtale ne alquran dafay wax ak jullit ñi bëgg a yoonal dara ci jullit ñi ba noppi jaaree ko ci yonent bi la in ashrakta la yaxbatanna xamaluka wala takunanna min alxaasirina muhammad boo bokkaalee te sax xam naa ne doo ko def waaye ci nattale boo ko defoon la yaxbatanna xamaluka sa jëf dana yàqu te wala takunanna min alxaasirina nga bokk ci pertekat yi kon du muhammad a tax mooy wax alxitaabu li muhammad wal muraadu bil umma waaw mun ngay liggéey wax ni te ñu taxaw foofu parce que foofu la saar wi jeexee te bu ñu tàmbalee saar yi moom xam naa du ñu ci sori yal na yàlla def ci ñu déggal topp yal na yàlla def ci ñu déggal topp
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا